asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ci ndigal la Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd wér ci ndigal la Serigne Cheikh Mbacké Ismaïla xalifa Mamour Diarra borom Sam yàlla na fi yàgg lool te ànd wér kilifteefu jëwriñ Serigne Saliou Aaj ak Serigne Mbacké Touré Zikrullah ak mboolem waa daayira soppee Soxna Jaara ñoo leen di yëgal te di leen fàttali màggalu Porokhane mu war a doon le 2 février 2023 ca Porokhane di leen fàttali guddig maam Cheikh Ibrahima Fall ga nga xamante ne ni moom lañ fay taxawal bu ñu suba la màggal gi muy le 1er février 2023 ca Porokhane kër ñoom Serigne Mbacké Touré Zikrullah ñu ngi cay woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah rawatina mbokki tuddkat yàlla yi ak jànkati xasida yi ñu ngi leen di woo ca boobu la bis di woo mbooleem sopp yi ak xarit ak andi jàmm yi bis baa ngi noonu le premier lay doon ak le 2 février 2023 ca Porokhane ñu ngi cay woo mbooleem tuddkat yàlla yi jiital Serigne Abdou Gueye Zikrullah mbooleem ahlu Samfal di ca woo Serigne Malick Ndoye Zikrullah di ca woo Serigne Baye Ndiaye Zikrullah di ca woo Serigne Bassaw Zikrullah di ca woo Serigne Dame Diouf Zikrullah Serigne Lamp Dieye Xasaay di ca woo mbooleem jànkatu xasida yi ak tuddkat yàlla yi nga xamante ne ñoo féete diggante Mbacké ak Touba di ñaan képp ku fa teew yàlla na sa fajuk aajo àdduna ak alaxira barkeem maam Soxna Jaara tagg mu ab gàkk